asanil baaxi min alcheytaani fi kulli majlisin wa fi l awtaani xibaadati btadaxtu bismillahi wa huwa kafaaniya sawil malaahi wajjahtu kulla alhamdi wa shukuri lil maliki rahmaani wa shakuri salli wa sallim wal tubaarik sarmada xalallasi sammaytahu muhammada wa alihi wa sahbihi wal anbiya washkurtihi al muqaddamati rabbiya washrah biha sudura man tahallamu sharhan bihi la tahtarihim zulamu barkeb Sëriñ Tuubaa. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki réew mi ak bitim réew, mboolem ñi ni topp ci sunu page YouTube universel Serigne Saliou Samb, tey ànd ak nun itam ci sunu page Facebook Serigne Saliou Samb moom Serigne Béthio. noo ngi leen di nuyooti, noo ngi leen di siyaareeti ci jotaay bii ñu leen baaxoo nuyoo talaata bu jot ci waxtu wi muy tadabburul quraani wal xasaayidi di seen jotaay yu bopp nu di ci àndandoo di settantal aaya alquraan yi di settantalit xasida yi Sëriñ Tuubaa yi ngir di ko jéem a jegeel kem sunu kattan ngir di ci yokka jariñu ak di ci yokka jariñe ci ndimbalam. noo ngi leen di waxati asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di leen jaajëfal nag ci abonné gi ngeen di abonné ci pass bi di ànd ak nun jotaay yi te ñaan yàlla nangul leen boole nu nangul ci darajey Sëriñ Tuubaa mi ni jéem a liggéeyal. noo ngi ñaanal nag Cheikh Mamadou Muntaxa mu yàgg fi te wér ba naal yi mu naalal lislaam mu yàggale ko, naalal ko sëriñ bi, ñaanal ko it sëriñ Seexum Sëriñ Saaliwu ak mboolem njabootuk Sëriñ Tuubaa gi yépp ak taalibe yi. waaye noo ngi siyaare bu tedd te di ko gungee ay ñaan soxna Ayda Saliou Thioune moom Serigne Béthio di ñaan liggéey bii Serigne Béthio teg ci ay yoxoom mu yeggale kook sagoom nim ko bëggee ànd kook yaari buntab ya ak mboolem cantaakoon yépp ci barkeb Serigne Béthio. mbokk yi ñoo ngi leen di ndokkeel sunu bopp ci fan yi nu nekk di fukki fan yi tabaski yi muy fukki fan yi nga xam ni sunu borom saxal na ci alquran, yonent bi alayhi salaatu wasalaam itam saxal na ci ay addisam ni mooy fukki fan yi gën ci fan yi jullit ñi. mbooleem fan yoo xam ni ab jullit dana ci jëf tiyaaba baa mu ciy sàkkoo jege boroomam baa mu ciy wut aw yiw, fukki fan yii moo ci féete kaw. lépp loo ci def féete na kaw defe ko faneen ci yudul fan yii, ëpp doole ci yàlla itam yeneen fan yudul fan yii. boo ko defee nag loolu la alquran ni wal fajri wa layaalin hashrin was safhi wal wattiri wa layli isaa yasri hal fii daalika xasamun di si hijrin. ku ne xam na ne borom xam-xam yu mag ya ku mel ne Abdullah ibnu Abbas radiyallahu anhuma ak ñedul moom d'accord nañ ci ne yàlla waat googu muy waat di waat ci waxtu fajar ak di waat ci fukki guddi muy fukki fan yooyu muy waat mooy fukki fan yi sës ci tabaski gi, mooy bu weer wi teroo rek fan wa ca njëkk ba ca fukkeelu fan bi nga xam ni ci la ñuy amale feet gi. fukki fan yooyu ñu ëpp doole ci fan yi jullit ñi te ci la ñu toll. hadiisu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam it loolu la saxal muy hadiisu Jaabir bi te loolu kenn werante wu ko. kon nañ ci gën a yokk góorgóorlu ci sàkku ci ay tiyaaba, gën ci yokk góorgóorlu ci di tuubal yàlla, di ko ci sant ak di ko ñaanit ci xéewalam yi. noo ngi ñaan nag yàlla nangul leen nu fekke ko jàmm moom tabaski gi te yàgg koo fekke ci darajay Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul. looloo waraloon nag seen émission tadabburul Qur'an xam nga ni actualité da koy dëppaleeg mbiram, mooy lépp luy actualité bu l'islam baa muy actualité ak taalibe muy suñ digganteeg sëriñ bi, suñ ca tollee aaya ya nga xam ni alquran da caa wax wala boog mbindum sëriñ bi, xaside yi nga xam ni sëriñ bi da caa wax, su fekkee événement ak taalibe la jamono yooyee émission tadabburul Qur'an wal xasaayidi day jukki loola nu àndandoo def ci ay tadabburaat muy ay jàngat ci jegeel ko ak jariñu ci. moo tax fan yii yëpp noo ngi woon ci aaya yi nga xam ni suñu borom da ciy junju mbirum tabaski muy jaamu yàlla googu yi mënu digal ci bis bi. tey jii nag ñu fas yéene àndandoo def tadabbur ak jàngat ak settantal ak jegeel ci aaya bii suñu borom wax ni ginnaaw bi ma leen digalee ngeen tabaski ren di xar yi tuur dareet yi ak bépp jaamu yàlla boo xam ne digal naa leen ko te muy jaamu yàlla ak ren di muy tuur dareet, man yàlla kat intention bi tax ma digal leen ko. ndax kat lépp luñ la digal lu ne am na jublu gu tax nu digal la ko. ndax yàlla day buur boo xam ne santu nu dara ngir sonal nu baa mu santu nu dara ngir bëgg teg nu ay coona wala wan nu ni kat déedéet. yàlla lu mu nuy def loo rek am na lu tax mu dina ko def loo, loolu la ñu tuddee objectif ci tubaab.
moom la arab di wooyee xasdu muy ak jublu. tey nag aaya bii nuy jàngat mooy aaya bi nga xam ne yàlla da cay leeral lan la jublu ci bisub tabaski mu di nu rendiloo ay xar wala mu di nu rendiloo ay gàtt ci kenn ku ne kem nanga ko ma ne tur deret ji lan la ci jublu ak lan la bëgg mu jariñ ñu ko ak lan la bëgg nu jàngate ko ci. loolu mooy aaya bii mu ni lan yanaala llaaha luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum kadhalika zaqqaraha lakum litukabbirullaha ala ma hadikum wa bashiril muhsinin. suñ borom nee na xam ngeen ni bu ngeen rendee xar yi ba noppi man kat du ma ndawalu maanaam ndawal gi soxlawuma ko. loolu jërul saraa ndax kenn ku ne xam na ni kenn rendeegu fi sam xar ba tibbal yàlla ab bool ndax yàlla du koy lekk. kon yàlla bu ne du ma ndawalu loolu jërul leeral ndax day leer ñëpp. suñ borom it nee na deret ji soxlawuma ko ndax du ma ko naan te amu fi kenn ko rendeegut ab gàttam ba taataanal yàlla deret ji loolu amagut te du am mukk itam ndax suñ borom jomm na loolu subhanahu wa taala. mu ni kon li tax ma di leen ko rendiloo ne leen man ngeen a lekk ndawal gi na rees ak jàmm waaye la ma ci jublu mooy walakin yanaaluhu taqwa minkum dama bëgg xool seenu ragal yàlla ci man. la ma ca ñor mooy ragal yàlla gi tax ngeen di ko def te loolu mooy bàyyi ma xel man yàlla. loolu mooy prix mi gën a rafet. xam ni maa leen tàggatal jur gi teral leen ko digal leen it ngeen rendi ko man caa amuk ndawal amee ca tiyaaba ngir ak jaamu yàlla la waaye ngeen def ko ngir màggal ma man yàlla ak it bàyyi ma xel ci xam ni maa leen teg ca yoon wa waaye maa ngi bégal képp koo xam ni wala yonent bi bégalal ma képp koo xam ni way rafetal la mooy rafetal na jëf ja. kon li tax jëf ji jug moo ñor yàlla. loolu nag képp koo xam ni li yàlla bëgg ku ko jàngat fii jàngate woo ko kisam tabaski da ngaa ndawalu rek waaye tabaski woo. loo xam ne nag soo ko jàngate wut ci mbir mi fexe woo ba amee ko ci fexe woo ba mbam ñel la ci daanaka da ngaa ndawalu waaye tabaski woo loolu mat naa jéem a xam. tey aaya boobu la ñuy jéem a jàngat. xam ngeen ni boo ko xoolee sax ci ginnaawam moom aaya bi li ko tàmbalee diggante 33 jàpp 34 35 ci la suñu borom naa wal budduna jaxalnaaha lakum min sha'aa'irillaahi lakum fiha xayrun faskuru smallahi alayha sawaafa fa ida wajabat junubuha fa kulu minha wa atihimul qaaniha wal muhtarra kadhalika zaqqarnaaha lakum lahallakum tashkurun lan yanaala llaaha luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum kadhalika zaqqaraha lakum litukabbirullaha ala ma hadikum wa bashiril muhsinin ke suratul hajji. kon sun borom dafa bëgg nu bàyyi ko xel ki sunu lépp xam ni moom rek xam ni mooma woon ba woon xam ni mooma woon démb xam ni mooma woon mooma tey jii moom lay doon faw ku dul yàlla du yàlla. daa bëgg it nu yëg ni moonu moom ay daa bëgg it nu di ko bàyyi xel ci lépp ndax loolu mooy prix mi gën a rafet. wa man yaxsha llaha wa yattaqihi fa ulaika humul faizun. yàlla dafa wax ni képp koo xam ne ragal nga ma ci sab xol ba noppi bàyyi ma xel ci say jëf ak sab teewaay ak saw melo ak saw doxin da nga texe ndax loolu mooy prix mi gën a rafet. bàyyi xel yàlla nag suñ borom am na lu mu bëgg nu bàyyi ko ci xel ci jamono jëniy tëbaski di rendi xar mi. loolee nag émission tadabburul Qur'an dana ci indi ñeent yi képp koo xam ne bi ngay tëbaski di rendi sam xar ñeent yi teewlu woo ko ci bàyyi ci xel sa digganteeg sa borom na nga xam ne da ngaa ndawalu képp waaye tëbaski woo. te xar mi day soo ko rendi woon ci jamono ji xar di wax dina la wax ni la kat da nga maa ëpp doole waaye yow day waroo maa rendi ndax mérité woo ma ndax am na jamono ju xar di wax de. alxuraan nee na wa izaa waqa'a al-qawlu alayhim axrajnaa lahum daabbatan min al ardi tukallimuhum inna an-naasa kaanu bi ayatina la yuqinuun ca suuratu namli. am na bis bopp buñ ca yeggee mboolem jur gi ñoom ñëpp dañuy am kàddu di ko wax di wax ni nit ñi di waxee. jamono joojee nag képp koo xam ne yaa ngi tëbaski te mbir yi nuy bëgg a jàngat ci walakin yanaaluhu taqwa minkum jàngatoo ko kisam tëbaski mu jural la ko na nga xam ne jamono ji ngay rendi sam tëbaski su fekkoon jamono ja daaba di wax la xar mi daana la sa buuxul ma la yow day dag ma ëpp doole moo tax nga di ma rey waaye yow day mérito woo ma yàlla ñu ci yàlla musal. moo tax li yàlla bëgg ku ko ci jàngate nañ ci bàyyi xel aaya boobu la di jàngat tey lan yanaala llaaha luhuumuhaa wala dimaa'uhaa walakin yanaaluhu taqwa minkum. bàyyi xel yàlla lu am solo la. bàyyi xel yàlla lu rëy rëy la waaye lu jafe la donte lu yomb la. li ko tax a jafe nag mooy borom xam-xam yi ñoom d'accord nañ rawatina ahlu tasawuf ci ne jaam bi li ko mën a may dëgg-dëgg mu bàyyi xel yàlla ci léppam nga xam ne fu mu toog mu wéet mu wéttaliku dana xam ne fu mu nekk moog yàlla
nga xam ne dana dem ba day am kersay sax def lu naqari yàlla ba kersay def loo xam ne yàlla digliwu ko, wala soo demee ba rëcc la sax ba tàbbi ca da koy naqari, da koy rëccu, day métti ci xolam. la ca mën a yóbbu ab jaam, borom xam-xam yi rawatina ahlu tasawuf d'accord nañ ci ne mooy dem ba am mahabbatul ilahiya, mooy sopp yàlla, dem ba bëgg yàlla. ndax bëgg yàlla daa gën a rëy lépp lu dut moom. ahlul mahabbati ahlullahi yallaahu wa afdalul xisaali hubbun fil jalil wa fi rasuli hibbihi nihmal xalil. Sëñ Tuubaa nee na cër bi gën a màgg ci cër yi yàlla may ab jaam mooy may la nga am cofeel ci moom, am cofeel ci yonentam, da lay jural nga am kersa sa digg ak moom. foo toll da ngay bëgg a dab bànneexam, da ngay bëgg a dab mbégam, foo toll da ngay bëgg a jëfe ndigalam, waaye da ngay rusa def lu ko naqari. loolu cofeel la ci mën a yóbbu. li tax loolu jafe nag léegi, bu fekkoon problème la 100%, 95% yi ñun ñii di jéem a wax ci yoonu yàlla, di jéem a wax ci kàddug lislaam te amun pédagogie yi wax, mooy xam nan la ñuy waxe, nan la ñuy wootalee yàlla, ñoo indi problème bi. ndax ñu baree bari niñ présenté yàlla jaamam ñi, présentation boobu bu fekkoon yàlla koy mer la dana leen ci jéppi. ndax niñ ko présenté mooy koo xam ni ko naqari deret la, duñu waxtaan lu dul sawaraam si, mbugalam yi, bàmmeel ak malaaka yu ñàng ya, siraat ak nam mel, yaa ngi dégg, yooyu rek la ñuy waxal yàlla. ku jaamut yàlla dem sawara, nangam ku ko deful perte nga. dëgg la de, yàlla de yooyu am na ko, am na malaaka yu ñàng, ndax malaa'ikatun xilaasun shidaat laa yaxsuuna allah ma amarahum wa yafaluuna ma yumbaruun. dëgg la, alayha tis'ata ashar wa ma jaxalna ashaaba naari ila malaikatan munkar ak nakiir, sinum ñàngaay loolu wér la, te ku dem ci bàmmeel gis leen. dëgg la de, yàlla de am na sawara, te génn na ne dana fees. lam la ana jahannama minal jinnati wan naasi ajmahiin. wax nañ ni sax gisuñ fenn ci alxuraan fu mu giiña ni àjjana dana fees. ma ne loolu nag moo la war a xamal ne yàlla yërmandeem moo ëpp doole fuuf mbugalam ak tàngooram. jalaalam lu mu mën a toll jamaalam romb na ko, muy yërmandeem. yàlla jommante nag muy waat naan sawara, naan àjjana dana fees, comme ni mu waate ni sawara dana fees. ndax sawara jalaal la te àjjana jamaal la, te yàlla yërmandeem daa jommanteeg muy fees. bu ne woon àjjana dana fees ku ne war ngaa tiit. lan la jàngalee foofu mooy espace su yërmandeem, bu jaamam ñëpp duggoon du tax mu yëngu. wa rahmati wasihat kulla shay'in, yërmandeem a ëpp lépp. fa sa aktubuha lillazina yattaquun wa yutuuna zakata wallazina hum bi ayatina yuminuun. wa rahmati wasihat kulla shay'in faghfir lillazina taabu wattabahu sabilaka waqihim hasaabal jahim. sama géeju yërmande ëpp na lépp lu dul moom. lu mbir taq-taq, lu mbir rëy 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 ci bàkkaar, su ngeen ko dugalee ci sama géeju yërmande mu lab ca, mu setal ko, mu weexal ko tàll, mu laabal ko. yàlla buñ doon di waxtaane baaxam gi, yërmandeem gi, tabeem gi, taraangaam yi, fexe ba soppaloo jaamam ñi jëmmi yàlla. yàlla ku taaral la, ku tedd la. sëñ Saliou nee na lu jàppandi la, ku dox jëm ca day waaxu gàttandu la, ku waaxu jëm ca mu daw gàttandu la, ku daw mu fëx. yàlla fexe ba jaam ñi bëgg ko. pédagogie boobu yi képp kuy wax war nga ci jéem a góorgóorlu. jaam bi lim bëgg loolu da koy sopp, bu ko soppee da koy ragal, bu ko ragalee day am kersa ci moom, fu mu toll day dab ndigam, day rusa def lu ko neexut, ndax cofee la mel noonu. koo bëgg doo bëgg lu ko naqari. loo xam ne bëgg ko da nga koy moytu, loo xam ne bëgg na ko da nga koy jéem. waaye ñu baree bari nin présenté yàlla jaam ñi dañoo jàpp ne nit ñi dañoo ragal yàlla. ñu baree ragaluñ yàlla, dañoo ragalal yàlla. walakin yanaaluhu taqwa minkum. maa ngi ci aayab lan yanaala llaaha luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. ñu baree ragaluñ yàlla, sama classe gi rek lan dañoo ragalal yàlla. bolde yi, malaaka yi, sawara si, yu mitti yi, yooyu ñu leen di wax lanu ragal, ba nga jàpp ne dañoo ragal yàlla. bala ngaa xamoon ni ragaluñ yàlla, bu yàlla xëyoon ne supprimé naa yooyu amatut, ñooy raw bëyu salbe ba boyal. ndax lan dañ naa kon ke yi fi baax na. kon ñooñu daa am lu ragalal yàlla waaye ragaluñ jëmmam ja. moo tax ragal yàlla dëgg ci cofeel lay juddoo, nga xam dootul am condition bu tax nga ragal ko, waaye da nga koo bëgg. waaw te ñu baree bari kat boo dee wax li nga xam ne ci la jaam mën a jaar bëgg yàlla, mooy ngi waxtaane taaram bi, xéewalam yi, yërmandeem gi, teraangaam ji ci nun, fi mu nu féete, defal nu lépp te defaluñ ko dara. yooyu su fekkee moom ngay faral di waxtaane sax gars yi dañ lay defum noonu. ñii ñoo yombal yëf yi, mbir ku la ko yombalal moo la ko xañ. yaa ngi dégg, wax leen nit ñi ñu dem jaamu ji yàlla, di ngeen di font, yéen ay naafeq ngi. loolu lan lay wax, boo gaawee découragé da ngay jukki yoon woowu, te yoon woowu mooy yoon wu baax wi. udduhu ila sabili rabbika bil hikma wal mawhisatil hasana. te gis nga da ngay dégg ko naan dem leen ngeen jaamu ji yàlla. xam nga mel ni jaamu ji yàlla daa laaj déplacement, demal jaamu ji yàlla. déggal loolu, yow nu sàkk la ngir jaamu yàlla, mu mel ni jaamu yàlla daa am espace buñ ko war a defee ak buñ ko war a defee. yow foo nekk jaamu yàlla nga fa war a nekke. li ngay wax foo koy waxee jaamu yàlla la war a doon, looy def foo koy defee jaamu yàlla la war a doon. amul barab buñ koy jaamoo buñ ko dul jaamoo. yow jaamu rek nga war di def.
kon demal jaamu Yàlla sax wax ji yàqu la boo gaawee tiit nag da ngay jukki yooyu dootoo am pédagogie wax ci lu tax nu sopp yàlla ba mën a am lan yanaala llaaha luhuumuhaa wala dimaa'uhaa walaakin yanaaluhu taqwa minkum yéen a yombal yëf yi ay naafeq ngeen gëmu leen di wax ay wax yooyu bu mu découragé waxkat yi ñi nga xam ne dañuy wax luy tax nu sopp yàlla ba mën a am taqwa minkum ndax ki lay jéem a jugé naan la naafeq nga wala gëmoog nangam yim lay wax ci moom la gën a jekk te loolu alxuraan moo ko wax na premièrement mooy daa ñaaw njort te inna ba'da zanni ismun loolu alxuraan moo ko wax. beneen bi mooy yonent bi nee na xeeti kàddu yu mel noonu mooy yéefarloo nit ak yu mel noonu ku ko wax nit su ko doonul yow moom nga kon moom mi koy wax kay moo gën a jekk ci doon ko ndax yow moom wóoru ko ba xam li muy wax te bis boo ko doonul rek moom mu doon ko yonent bi moo ko wax alayhi salaatu wasalaam te it boole ci itam alxuraan nee na di wax loo xamul dara loola leerul woyofal ngeen ko waaye lu rëy la fi man yàlla istalaqawnahu bi alsinatikum wa taquluuna bi afwahikum maa laysa lakum bihi hilmun wa taxsibuunahu hayyinan fekk wa huwa hindallaahi xasiim wala taqfu maa laysa laka bihi hilmun inna samha wal basara wal fuaada kullu ulaika kaana anhu masula alxuraan tegaat ci it ne yaa ngi jéem a atti nit ki te jëmmi atte ci loxob yàlla la nekk kon dugg nga ci domaine yàlla innal xukmu illa lillah yaqsul xaqa wa huwa xayru fasilin kon commentaire yu mel noonu jërut ta ragala waxtaane méthode buy tax nit ñi bëgg yàlla waaye boo fekkee ne da ngay bëgg da ngay ragal ŋàññëw nit ñi ak bëgg seenu tagg da ngay mujj bàyyi sa logique fekk lañ ci seenu logique mooy dañuy bëgg koy taral kuy waxi sawara di tiital nit ñi a ngi yooyu li ñuy bëgg te loolu du pédagogie jàngale mi dëgg la dañuy boole basiiran wa nasiiran waaye yàlla teraangaam xéewalam moo ëpp fuuf tàngooram te nag lan yanaala llaaha luhuumuhaa wala dimaa'uhaa walaakin yanaaluhu taqwa minkum soxlawuma ndawal gi ngeen di rendi ci tabaski gi soxlawuma deret ji ragal gi yàlla ma ñor mooy bàyyi ma xel lay taxa nga mën a bàyyi xel yàlla ci lépp cofeel la mooy bëgg yàlla yoon woo ci gën a gaaw te yàlla liy tax jàmm bi sopp ko bokk na ci di waxtaane xéewalam yi yërmandeem ji ci noonu teraangaam yi waaye yàlla yu métteem rek la ñuy wax daa mujj mel ni nin ko waxee gaa yi alkaati bu naqari dara la daal boo xam ni ay liif rek la am ak i bolde xamul lu dul wulli ak ndulli nga xam ne fu ko gaa yi séene daw yàlla melut noonu laa da wax yàlla melut noonu ñu bari dañ koy dàqal rek waaye ñoddi luñ ko dara te loolu ëpp naa def fexe ba jàmm bi xen moom yërmande yàlla bëgg yàlla bërus ko moo gën fuuf fexe ba jàmm bi jàppe yàlla koo xam ni maara day musi nañ ci bàyyi xel ñun ñi nga xam ne dañuy jéem a nam na bi di wax kon walaakin yanaaluhu taqwa minkum alxuraan nee na rendi gi ngeen di rendi seeni tabaski soxluwuma ndawal gi soxluwuma deret ji bàyyi gi ngeen ma ci bàyyi xel moo ma ñor foofu nag war nañ fee jàngate ñeenti mbir yi képp ku tër sam tabaski rendi ko te jàngate woo ko ci na nga xam ne day ci saahir am nga ndawal de yaa ngi ndawalu waaye ci baatin day amoo tabaski ndax li taxoon tabaski jug day yow amoo résultat ba te boo rendi woon gàtt bi ci jamono ya gàtt yi wax day dana ne la sa booxul ma la yow de dag maa ëpp doole waaye waroo woon maa rey ndax mérité woo ma waaw lu tax première biñ ciy njëkk a jànge lan la mooy yow jàmm bi tiim sam xar di ko rendi li nga war a njëkk a jàng mooy yàlla day teraanga jim la defal kasaalaka saxaraha lakum mooy su ko sooboon tey yaay doon xar meey doon yow mii nit ki nga xam ne xar mee lay tër di ko rendi di la rendi waaye yow doo ko tër di ko rendi yow jàmm boobu yi ana lan nga defal yàlla ba mu def la nit ba tax xar mi sañu laa rendi sañu laa togg sañu laa lekk waaye yow jàmm boobu ndax yaa ngi bàyyi xel ci li tax yàlla def xar mi muy xar te defu la ngay xar te bu la defoon ngay xar de tey jii xar mi moo lay sañ a rendi moo lay sañ a togg moo lay sañ a lekk moo ne defuloo yàlla lu tax mu def la ko de moom it defut yàlla lu tax mu def ko ana fu ko yàlla defee ci coobareem rek ak ci yërmandeem ak tereele la ko ndax wala xad karamnaa banii aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum min at-tayyibaati wa faddalnaahum ala kasiirin mimman xalaqnaa tafdiila wa dallalnaaha lahum fa minhaa rakuubuhum wa minhaa yaakuluun wa lahum fiihaa manaafi'u wa mashaaribu afalaa yashkuruun kon ndax yaa ngi bàyyi xel yàlla ci loolu mooy sant ko cantu xol cantug làmmin waaye cantug cër muy ay jëf waaw jëfi ak cant te sax ci di wax kàddu yi cant te sax ci di yëg ak cant ki sa xol te sax ci lan su neexoon yàlla de tey jii maay doon xar mu nuy tabaskee waaye su neexoon yàlla tey jii xar mi mooy doon man mii di ko tabaskee yàlla ci coobare ma yërmandee man la def ma doon nit ki rendi xar mi di ko tabaskee waaye deful xar mi doon nit ki may rendi di ma tabaskee nga yëgee ci yàlla bàyyi ko ci xel ba mu jural la foo toll ci di ko sant ci sa xol ak sa làmmiñ ak di ko jëf nag
loolu ku ko jàngi wut ci sam tabaski ca jamono joojee da ngay rendi rek di ndawalu waaye yow yëgu li tax tabaski jóg muy benn. kon nan yeesalaat cant yi suñ diggante ak suñ borom la in shakartum la asidannakum wala in kafartum in asabi la sadid faskuruni askurkum washkuru lii te ku dul seetlu doo sant ku dul fàttaliku doo sant nan ci seetlu loolu ci suñuy xari tabaski. kon lan yanaala llaaha luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum soxluwuma ndawal gi man yàlla soxluwuma deret ji bàyyi gi ngeen ma ciy bàyyi xel rek moo ma ci ñor. kon bàyyi gi xel lu njëkk laa ngi noonu nii mooy bàyyi gi ngay bàyyi xel li tax yàlla def la nit ba ngay rendi xar mi di ko tabaskee def xar mi xar te defu ko nit ki lay tabaskee mu war laa jural ay yëf sa digganteeg sa borom yoo xam ne ak cant rek moo koy lal. waaye ñaareel bi liñ ci war a jàngate mooy lan mooy képp koo xam ne yaa ngi tër sam xar di ko rendi di ko tabaskee aay bii suñ borom ne lan yanaala llaaha luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum ndawal gi kat duma ci lekk ndax duma lekk duma naan deret ji man yàlla soxluwuma ko subhanahu wa taala waaye li ma ci ñor ci yéen mooy lan man ngeen a ndawalu man ngeen a lekk man ngeen a naan waaye ngeen bàyyi ma ci xel. ñaareel bi bàyyi xel mooy lan képp ku tër sam xar di ko rendi jamono joojee boo ko yëgee ak boo ko yëgul yaa taxaw taxawaayu maam Ibrahima xalilullahi alayhi salaatu wasalaam. waaye jamono joojee boo ko yëgee boo ko yëgul xar mi nga tër di ko rendi taxaw na taxawaayu maam Ismaahila radiyallahu anhuma. loolu nag mooy lan mooy Ibrahima day lan doon rendi loo doomam Ismaahila inni ya ara fil manami anni ya asbahu fansur ma sa tara xaala yaa abati if'al ma tuumaru satajiduni insha allahu mina sabirin. waaye Ismaahila itam la Ibrahima bëggoon a rendi itam foofa lu fa xew mooy yàlla day rendi loowul Ibrahima Ismaahila ngir bëgg mu rey doomam bëgg koo xañ doom déedéet waaye yàlla itam rendi luwul Ismaahila ngir bëgg koo xañ bakkan déedéet. ana lu xew dëgg-dëgg mooy sun borom daa bëggoon rendi ci xolub Ibrahima lépp lu dul yàlla ak jëpp jikko ju yàlla gërëmut ndax da koo def ab xaritam te ab yónnant la tàgg na ko fu ne inna Ibrahima kaana ummatan qaanitan lillahi hanifan walam yakun minal mushrikin shakiran li anhum ittabihu wa hadiyahu ila siratil mustaqim. tàgg na ko ci wa isibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atamahunna qaala inni jaahiluka lil naasi imama wattaqasallahu Ibrahima qalila. tàgg na ko fu ne inni bari'un mimma tushrikun ci wala minam la ko waxee. yàlla nag képp kum boole ci ay xejjam boole la ci ay xaritam day lay teq da lay tàqalee jëpp jikko jum gërëmul. moo tax Ibrahima jëpp jikko ju yàlla gërëmul ci doomu aadama tàqale na ko moom. jamono jëm koy rendiloo Ismaahila bu yàlla doon am lu muy yëg genn yëg rek la yëg mooy yëg na ne xolub Ibrahima bi day leen dong moo ciy war a des lu yàlla gërëmul ci ab jaamam bu mu def ab xaritam mooy ma ngay bëgg a bëggaale la neen lu dul yàlla ci xolam mooy bëgg doomam nga koy jur. te kat yàlla fii gën a lëgu la sa doom jamono joojee amagoo maqaamam mu mën a dëkk ci sab xol mu di ko rendiloo doomam ngir rendi ko ci ab xolam waaye rendiloo ko doom ji ngir xañ ko doom. ñu jàngat ci loolu bu ko defee nag kon yow miy rendi na nga xam yaa Ismaahila daa am jikko yoo war a yaa Ibrahima daa am jikko yoo war a jël ci Ibrahima mooy lan mooy yow képp koy rendi sa xarum tabaski jikko yi nga xam ne war nga koo jël ci maa Ibrahima ndax yëg nga ni yaa Ibrahima jamono jooja mooy bépp jikko joo xam ni baaxle woo ko jikko jooji jamono ji ngay rendi sam xar war nga koo rendi waale ki sa bopp. sa jikkoy soxor gi ci sa xol bi jikkoy kiñaan noonu jullit ñi féewale kuy rambaaj kuy jëw kuy ñaaw njort ci nit ñi ku soxor ku nay koo xam ni kat daa maanuwul wax ju ñaaw rek lay wax ci nit ñi ku rafetut njort ku nangam jikko yooyu jamono ji ngay rendi sam xar na nga xam ne Ibrahima nga taxawee na nga ko rendi waale ci sa bopp te xam ne yooyu jikko day li feeg rendi woo ko ci sa bopp doo mën a yegg ci sa borom mukk te doo mën a am yenn maqaama yi ci yàlla. walaysa taxtawil wusula lil jalil bi xayri xatxil xaqabaati ya nabil ab jaam du yegg ci yàlla mukk li feeg dogul buumi gàllankoor yi te buumi gàllankoor yi mooy jikko yi ñaaw yooyu yi taxoo yow te kenn ku nekkat yi nga ci am xam nga ko ay waay nga lay waaye kenn ku ne ci nun soo mënta am 100% ci rendi waale sa jikko yu ñaaw yëpp ci bi ngay rendi sam xar royo ko ma Ibrahima nga jéem a rendi bokk 50% yi xanaa ku mënut 50% itam nga fexe ba rendi 30% jikko yu ñaaw yi ci yow ku mënut 30% nga góorgóorlu ba rendi 20% yi ku mënul 20% yi xanaa 10% bokk xanaa le minimum 5% ba 3% sax kenn ku nekk noonu war nga ko rendi ci sa jikko yu ñaaw yu baaxut yi nga xam ne xam nga ko ci sa bopp bu baax te yàlla la ko gën a xam booy rendi sam xar te rendi waale woo ko
na nga xam ne jamono joojee dangaa ndawalu rek waaye tabaski woo. moo tax ñu bari ci nun dañuy ndawalu dong ne ci feet gi waaye tabaski wunu. képp ku rendi sam xarat te sa jikko yu ñaaw rendi waale woo ci benn mu dee ni xar mi dee te dootu dekkeeti ni xar mi ñàkk dekkeetee na nga xam ne da ngay ndawalu waaye tabaski woo. lan yanaala llaaha luhuumuhaa wala dimaa'uhaa walaakin yanaaluhu taqwa minkum. kon loola bokk na ci deuxième jàngat bi mooy nga yëg ni yow mi rendi taxaw nga taxawaay Ibrahim. kon jikko yooyu yi taxoon yàlla doon rendiloo Ibrahim muy objectif boobu war nga caa jéem a góorgóorlu. boo mënta am 100% yi itam ni ma ko waxee ngay am boog di am ba la gën a néew boog 3% waaye boo ca amul dara da ngay ndawalu képp waaye tabaski woo. te jamono joojee xam nga ni bu xar mi wanoon a wax ne la mérito woo ma. waaye jamono jooju itam ngay rendi sam xar na nga xam ne xar moom yi tëdd Ismaahila la taxawee. Ismaahila mooy kan mooy ki nga xam ne yàlla nee na ci tëdd gi mu tëdd nangu ñu rendi ko da nga ciy jàng ñetti mbir. bu njëkk bi mooy dafa nangul yàlla lépp lu mu ko digal. ne bi ko bàyyam ne fansur ma tara digal nañ ma ba rendi la loo ci xalaat dane ko ifxal ma tuumaru defal leen la digal. kon nangu na ndigal moom. yow mii rendi sam xar na nga ca jàngee nangul ndigal nangul sa borom ndigalam nangul sa kilifa ndigalam. li fi nangul ndigal sa borom ak sa kilifa yaa ngi rendi sam xarum tabaski di ko tabaskee naan ndawal geeka neexta nooy waaye loola jàngee woo ko ca na nga xam ne ka da ngay ndawal waaye tabaski woo. baneen ba mooy lan Ismaahila day muñkat ndax sa tajiduni insha allahu mina sabirin dane ko yow bàyyi defal li la yàlla digal danga ma fekk ma doon muñkat mooy ku koy muñ. kenn ku ne it xam na ni képp ku rendi sam xarum tabaskee ko te jàngi woo ci jikko yi muñ jaare ca doon ko mën a muñ dangaa ndawal waaye tabaski woo. ndax jëloo benn jikko ci Ismaahila ma taxoon ñuy tabaski. ndax kat muñ nag bokkut ak di wër di jàmbat saalit def lu ne waxee nu ne ba mënatoo ca dara nga naa ko muñ bokk déedéet loola ñàkk pexe la du muñ. ndax yàlla nga mënul dara rek waaye boo mënaloon dara yàlla loola dañ. luy muñ mooy jamono ja tarta yay ñëwee jamono ya nattu ya wàccee jamono ya yëfaane yàlla ya dogalam ya wàccee ci sa kaw fa sens rek nga yëg ni borom bee la ko teg nga muñ ko te yàlla tax. yàlla nee na ku ko def ma fay la lu gën loolee ma la tegoon. moo tax alxuraan ni wassaabiriina fil baxsaai waddaraa waaye waxiinal baxs ulaika alladina sadaqu wa ulaika humul muttaquun. muñkat ya dëgg mooy ña nga xam ne fa yëf ya wàcce rek fa sensé ci ñoom dogal ya dañ koy muñ te yàlla tax ñooña la yàllay bégal wa basiri saabiriin wa basiri saabiriin ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. loola nag war nga ko caa jànge mooy Ismaahila ak mi taxawaayu xar mi day bokk na ci ay jikkoom sa tajiduni insha allahu mina saabiriin. ñetteel bi mooy Ismaahila day doon kuy matal kóllëre mooy moom kóllëre du ko fecc mukk te it lu mu fasanteeg nit ci kóllëre baa mu fasante ko yàlla dana ko matal. moo tax yàlla ne waskur fi kitaab Ismaahil innahu kaana saadiqal wa'di wa kaana rasulan nabiyya wa kaana yaamuru ahlahu bis salaati wa zakaat wa kaana inda rabbi mardiya. mu tagge ko ku dëggal kóllëre la moo tax itam boromam gërëm na ko. kon jamono jooju ngay tabaskee ñaareel bi jàngat ci lan yanaala llaaha luhuumuhaa wala dimaa'uhaa walaakin yanaaluhu taqwa minkum mooy bàyyil xel yàlla ci ne sa xar mi Ismaahila la tëddee ginnaaw bi nga tëddee Ibrahima yow mi koy rendi. kon jël ci jukkoy nangu ndigal jël ci jukkoy mën a muñ te yàlla tax waaye jël ci jukkoy matal kóllëre te yàlla tax te xam ne yoon wooyu yoonu sàkku ngërëmal sa borom la. ñetteel bi jàngat itam te nga war ko ca jàng ndax kat li tax loolu ñaareel boobu ma yeggale ko li tax nga war ko ca jàngate mooy bu du woon ak Ismaahila moom yi ak Ibrahima moom yi yow doo fekki tabaski ban lay tabaski bay tabaski. ndax bu yàlla bàyyi woon mu tabaskee taawam boobee kon nit ñi seeni taaw la ñuy tabaskee kon yow da nga dul judd sax ban lay tabaskee ndax bàyyi yàlla waroon a jur seeni maam tabaskee nañ leen kon doo judd sax far. kon nag bu Ismaahila ak Ibrahima ginnaaw dogalub yàlla jaar ci ñoom ba def comme xar ndax wa fadaynaahu bi zibhin aziim ba tax bàyyi maam ya jur leen ba bàyyi jur nu ba nuy mën a tabaski war nañ cee sant yàlla. waaye war nañ cee sant yàlla cantu jël jikkoy Ismaahila moom yi ak jikkoy Ibrahima moom yi baa nu jël ca loolu mooy ñaareel bi jàngat. bu ko defee nag ci bàyyi xel yàlla kon bu njëkk bi kon mooy sant gi ndax bu ko neexoon yaay xar mi di yow. ñaareel bi mooy lan mooy xam gi ngay xam ne dangaa taxaw taxawaayu maam Ibrahim xar mi taxawaayu maam Ismaahil nga war ko cee jàngat. bu ko defee foofa it nga jàngat fa it ni dangaa war a rend sa jikko yi ñaaw yi ak sa jikko yi baaxul yi ngir lan loolu mooy tax kat nga daal di mën a tabaski te doo nekk rek kuy ndawalu ngir bàyyi xel yàlla ci loolu. waaye ñeenteel bi nga ci war a jàngate ban la
mooy xar mi ci jëmmi boppam moom de yàlla da koo digal ginnaaw bi mu ko sàkkee mu nangul yàlla lool lim ko digal te di ca dox te yombal ko mooy lan ci dogalub yàlla. ku ne xam ne ne jur gi suñu borom wax na ci ne da leen a tàggat ngir nun doomu aadama yi wa sallalnaaha lahum fa minhaa rakuubuhum wa minhaa yaakuluun wa lahum fiihaa manaafi'u wa mashaaribu afalaa yashkuruun kon dañ leen a sàkkoon ngir doomu aadama terale ko kon nag ñoom de nangul nañ seen borom ci li taxoon mu sàkk leen mooy doon taraangee doomu aadama moo tax amul menn xar mooy tër di ko rendi mu naan la dooma fi rendee amul menn gàtt wala genn ndawal gooy togg mu naan la dooma fi toggee doo ko lekk itam ginnaaw bam ñoree mu naan la dooma fi lekkee dañuy nangu rek te loo leen diw nag ñu nangu ko boo mu tàddee ñu jël boo saf-safalee ñu jël mbayee ni xam nañ loolu ak ñu sant jaxate ñoom ba ñunu dara ngir lan xam nañ ni taraangee doomu aadama leen yàlla sàkkee nangul nañ seen borom ci loolu. waaye yow nit koo kii nga xam ne yàllaa la terale loolu ndax jàngat ndax bàyyi nga xel yàlla walakin yanaaluhu taqwa minkum ci nangul ko yow nag li tax yàlla sàkk la ndax nangul nga ko te ñun li tax yàlla sàkk nu jaamu ko rek wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduun xar mi de dañ ko sàkk ngir mu doon sa taraange waaye yow de yàlla dalaa sàkk ngir nga doon jaamam bu koy jaamu xar mi de nangul na yàlla ci yow waaye yow ndax yow nangul nga yàlla ci jaamu ko loolu itam kii Tabaski bu ci bàyyiwul xel yàlla day ndawalu rek waaye tabaskiwul moo tax lan yanaala llaaha luhuumuhaa wala dimaa'uhaa walakin yanaaluhu taqwa minkum kon war nañ caa jóge gën a góorgóorlu suñu digganteeg suñu borom jéem a nangule yàlla ni xar mi nangule yàlla ci nun ñu nit suñ bopp ni jéem a nangule yàlla noonu suñu kem kattan ci gën a góorgóorlu ci nangu ay ndigalam ak wattandiku ay tereem ak di dab mbégam fu nu toll moom suñu borom subhanahu wa taala waaye itam yàlla de da nga ko defulu dara ba tax mu araamal ñëpp ci yow ba pare daganal lépp ci yow loolu itam nga jàngat ko ci sante ko sa borom yokke ko góorgóorlu waaye buñ jàpp mukk ne Tabaski daal mooy ndawal gi duuf na xar yi rëy na rek sañ say rafet na ku ne di fatow di sinap ñii di istati naan Tabaski valideek ba lekk ndawal ba mu am doole kenn ku nekk na nga koy waxe fii toj naag fii wàcc na déedéet lay toj mbir ma ak di ko wàcc ak di ko valide dëgg fa yàlla mooy nu yëg ci yàlla daa bëgg nu yëg ko ci ndax la neen luñ ca def lu settantal yi yëg ci yàlla dañuy ndawalu waaye Tabaski wunu te nag yàlla andil nu ko woon ngir nu ndawalu waaye daf na koo terale woon andil nu ko ngir nu Tabaski mu doon feet ndax feet la gum nu defal mu bëgg nu teralante ci bégalante ci yaatal ci njaboot gi waaye loolu lépp nag ñu fàttali ko ci moom yàlla bàyyi ko ci xel ci njëlbéen ak ca digg ba ak ca mujj ga mu jural nu nag biir yi fees yëf yi neex ba noppi mu jural nu tiyaabay kase ak yokk suñu diggante ak suñu borom yéen ci war a jàngate kat yëmul foofu waaye fi ni yëkkate jotaay bi moo agsi kon lu ci dëng rek man la lu ci jub baaxuk sëriñ bi la yàlla nu yàlla dimbali ban fekke ko yàlla nu yàlla dimbali ban bañ a ndawalu te Tabaski yàlla nangul leen liñ ci war a amee war ko ca jàngatee mu boole nu ko defal ni Sëriñ Tuubaa bëgg ku ni mel yàlla na nu ko melal kim bëgg ku ko doon yàlla na nu ko def waaxiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu